هلالي سفاها مجير المساسس خيرا من غير الهيا تسسس هلالي سفاها مجير المساسس لغير دان من غير الهيا تسسس سجدت لدى الأحداث رحال المجاهد أخاتم بمن عند كان يدلس زهور رسول الله إلى المنى وقد كان عني كل رسول يسسس سافرت وبالآلاء إني محادث بكوني خديم الماء سفى وينفس سمعت وجدت الباب asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi suivre seen groupe Khelcom communication noonu ngeen ñu baax a àndee ci at mu nekk ci weeru koor ñu daan yóbbu ndaw yi nga xam ne mooy dog yi jëm Khelcom daan ci ànd ak mbokki taalibe yi waaye daan ci ànd ak soppe Serigne Saliou yi yëpp tey jii la juróom-ñetti fan ci weeru koor ci atum 1443 dëppoog le 10 avril 2022 ñu jëm ci barab bu sell boobu di Khelcom ngir yóbbu fa ndog yi nga xam ne daan ko àndal yéen ci weeru koor gu ne ñu ànd ceeg waa daara Khelcom musulman waaye ak soppe Serigne Saliou waaye ak dongay bi Serigne Saliou yëpp weer wi nag di weeru sell weeru yërmaane di weer woo xam ne koo ko fàttaliku rek fàttaliku ci jàmbare islam jooju Serigne Saliou Mbacke wax Serigne Saliou wax yërmaane wax bàyyi xel daara waaye wax solo si mu joxoon daara loolu lépp nag niti daara yi nga xam ne ci daara la ñu yoroo woon ànd ko képp koo xam ne ñuy soppee daara ngir rek yóbbu seen i addi yi ci daara yi nga xam ne mooy Khelcom te yéen gis nañu ñoom ci yoonu Khelcom bi ñu ngi nag jub daara ji nga xam ne mooy daaru Xuddoos di daara yu 8 waaye mbokk yi daara jëpp ju di jaar dañ fa indi yóbbu fi seen addiya jox leen seen addiya muy nduggum koor gi ñu doog a jàll ci yeneen daara yéen a ngi gis noonu ñu agsi ci daara ji ngi wax daaru Xuddoos daara yu 8 indi leen lenn ci sunu addiya jox leen ko waaye nag ñoom ñu fekk fi jëwriñ ji nga xam ne mën naa ne mbooloo mi ànd ñëpp mën naa ne ci ay loxoom lañ yoroo muy jëwriñ Sëriñ Alhaaji Lo ñu saafanteeg moom mu ñaanal ñu jàll ci biir jëwriñ daara ji mu ñaanal ñu jox ko suñu addiya ngeen gis nañu mbokk yi sawarte gi ne ànd ak naaj wu tàng wi duñ ci gis dara ak du yëg dara lu dul rek jàpp ne Serigne Saliou Mbacke moom la ñuy fekk ci daara yi nga xam ne moo leen jëm ginnaaw loolu ñu àndandoo jëm fii ci yoonu Daaru Rahman foofu la ñuy jaar Ndindi doog dem daara Husnul Maab di gis noonu mbokk yi agsi fii ci daara ji nga xam ne mooy Daaru Rahman ñu fekk fi suñuy mbokk yu taalibe ñoom it joxe leen suñu addiya waaye sàkku seeni ñaan ànd ak ñoom bis bi nga xam ne mooy bisu mbégte bi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ànd nañ ci kenn yàkkamtiwut kenn sonnul kenn lotul ngir rek weesuwuloon jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëfal dong yi sikkuwul ne Serigne Saliou lañ ko teg ci loxoom يبص امتداهي جمال من النفع ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ nag foofu ci Daaru Rahman jaar nañ fii ci daara yi Ndindi naan noonu lañ ko doon jaaree fekk fi nag sunu mbokku taalibe yi wax dëgg yàlla jox leen sunu addiya ñu ñaanal ñu jox leen sunu addiya sàkk ci ñoom ñaan taasuwaat ci barke bi nga xam ne moo nekk ci daara ji di daara yi Ndindi
numéro 6 عليه صلاة الله بالغاب والهدي يسار النبي فيها خفايا لزيتنا bi ñu jóge dit nag lañ dëgmal Xelkom Husnul Maab di daara yi nga xam ne mooy daara set te ñu fa war a faa toggee ndog jii di Husnul Maab bépp donga tarbiyee Serigne Saliou waaye rawatina waa daara Xelkom Husnul Maab waaye ak soppee Serigne Saliou yëpp kenn ku ne wax dëgg yàlla ba nga yëgee jëf ji jël nga sa jëf dugal ko ci kenn ku ne ci jaaju dugal say addiya ngir ñii dem yóbbaaleel la ko. وكنت زانه يسيرني كالله لواذا من سرمدا ولي خاد سرا خاد ñu agsi nag ci pencum daara jooju ngeen jàkkaar loolu muy daaray Husnul Maab Serigne Saliou Mbacke tuddee ko Husnul Maab ga ca Tundóori di Husnul Maab Serigne Modou Moustapha daara ji ñu ngi ko sancoon ci atum 1993 ci at ñi sañce Xelkom rek lañ ko sancoon naka noonu Serigne Alhaji Lo jiite ko at yu bari Serigne Cheikh Ibra Amar rek moo ko mujjee jiite ci nekkuk Serigne Saliou waaye ginnaaw bi it ba fi Serigne Saliou jógee ku naan Serigne Modou Ndiaye Guèye jiite na ko waaye ba tey ji ñu fekk fi jëwriñ Serigne Maam Cheikh Lo mi nga xam ne moo jiite daara ji nekk di Xelkom Husnul Maab mbokk yi ànd ak mbégte ak cawarte goo xam ne foo ko takk wees na ko te ñoom ñëpp dañoo woor ak naaj wi ndax ñi ngi agsi Xelkom Husnul Maab ci ñett jëm ñeenti waxtu ci takkusaan ku ne xam na ne ku woor jaar ci daara yi jaar yëpp waaye amul kenn ku yëg ci benn coono ndax rek agsi bërëb bi nga xam ne mën naa nañu bari na ñoo xam ne fi lañ xàmmee bari na ñoo xam ne benn am seen juróom-ñaari at ba nañu am fukki at lépp ñu ngi ci bërëb bi nga xam ne dañ koy namm loola agsi fii saafantoog bërëb bi waxuma la dong yeeg nit ñi fi nekk waaye saafantoog bërëb bi rek jaral na leen jógee fee fu ne ñëw ndax mbooloo bi ñu àndal bari na ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Fuuta ñu ngi jóge ba Dakar ñu jóge ba fépp ci réew mi rek ngir ñu jóge ba Kolda sax ngir rek fekkee jëf ji ak ñëw seen daara ji nga xam ne kenn ku ne day nammante ko waat ak accès ci daara ji ngir nemm ko waat daara ji waaye ngir ak luñ fi ñàkk gëj sax ndax dañ fi bëgg agsi waat ngir di fàttaliku ak li nga xam ne moom lañ nekkoon ndax kat sëriñ bi daana wax naan nit liy firndeel ngërëm mooy bërëb ba nga amee ngërëm saa yu ne da nga koy nemmeeku di ko bàyyi xel di ko demaat kon lay firndeel ne ñoom ñëpp ay bërëm yi ngërëm lañ yu jóge sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke kon naka noonu rek ñu agsi fii ci daara ji nga xam ne mooy Xelkom Husnul Maab bu ko defee ñu wàccee bagage yi commencé nag togg gi nga xam ne kenn du noppali ànd ko suñu mbokk soxna yi nga xam ne ay jàmbaar la ñoom it di ñenn ci waa kër gi bu ko defee ñu àndandoo incha allah togg yi jox ko jaamu yàlla ñi incha allah bu demee ba naafale ba pare danañ jël kenn ci nit ñi kenn ku ne ñu laaj la sa yëg-yëg kenn ku ne indi say kàddu soññee bu ko defee incha allah rek ñu tëjandi ko ba déwén incha allah kon bu ko defee mbokk yi ñu diglu tudd xasida kon ànd ak mbokk yi kon ci liggéey bi nga xam ne moom lañ amal fii ci Xelkom Husnul Maab ànd koog mbokkeek doonge tarbiyee Serigne Saliou yëpp
كالحكم محمد المفروض وما محمد المعروف وبالعز مخصوص عن الوسم مجيب مجاب مبيع وما بعص مجيب مجاب مبيع ومبعوث إلى العرب والحجم مديع جلا عنا بجنة مؤلل منيع ومعصوم من الناس والوهم مديع جلا عنا بجنة مؤلل منيع ومعصوم من الناس والوهم مديع جعلنا waaw jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu doon suivre seen groupe Khelcom communication no ngeen gisee liggéey bi c'est suba ba léegi ñu ànd ko yéen ci biir dëkk ba di Touba jaar bi ci yoon wi ñëw Khelcom waaye ñu gis noonu ànd ak ñun ci ñu ànd ak mbokk yi ci biir liggéey bi nga xam ne moom lañ doon amal fii ci waañ wi doon togg yi waaye doon defar ndog yi nga xam ne moom lañ doon jox donge yi naka noonu biñu demee ba nga xam ne yekk nañ reer yi ba reer ko ba xéewlu ko pare rek ci la ñu doon amal ak waxtaan wu am solo nag wax dëgg yàlla di soññeeku waat waaye di dàggeeku waat waaye di santaat Serigne Sall mi nga xam ne moo ñu terelee lii bu ko defee kon ñu laaj mbokk yi kenn rek bu defee seen i kàddu yu mbégte ñu joyal ko rek ci biir liggéey bi di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg yàlla seen i jëf duggoon na ci bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Khelcom Husnul Mahab buñ ne Khelcom nag mu am taxawaay bu am solo boo xam ne nii mbokki daara yi nga xam ne nii ñoo bokkandoo woon nekk Husnul Mahab buñ duggaan ci koor gi ba am ci benn fan jàpp juróom-ñaari fan dañ daan am taxawaay bu am solo boo xam ne nii daanañ ko def di fàttaliku seen mbokki daara yi nga xam ne nii ñoom lañ bokkaloon nekk ci pàkk bi muy Khelcom Husnul Mahab di ci am taxawaay bu am solo di sant bu baax a baax nag ba ñu ko suñu borom fekkalee ci at yu bëri kon tey tamit ñi ngi waat fii nii ci Khelcom Husnul Mahab fas yéene ànd ak ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi ñi nga xam ne ñoo doon wàllu communication bi rek doon ko jottale ci yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne yëguñ ko woon at di fas yéene wan ñi nga xam ne ni tamit joxe nañ seen addiyee ñu xam tamit fi mu dugg kon tamit foofu la ñuy taxaw rek bu ànd ak yéen ci interview yu am solo ànd ci kenn ku si mel ne sëñ Cheikh Touba boo ko defee moom tamit mu ñëw am ci ay leeral yu am solo wala Serigne Saliou Kébé. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom communication ñoo ngi am mbégte di leen nuyu di leen siyaar di am mbégte dellu siwaat nunu ko baaxoo defe rek at mu nekk ci weeru koor gi ñu tànn bis boo xam ne si dañuy dajale suñuy addiya ngir indi ko ci daara yi nga xam ne moom la sëriñ bi sancoon nga xam ne bi ñu jógee Touba ni ñu ko baaxoo defe rek jaar nañ ci fële ci Daaru Xudoos muy daaray wit wàccee fa lenn ci loo xam ne si sunu barkeelu la jaar ci daara ju ñuy wax Daaru Rahman fii ci Khelcom ginnaaw bi ñu fi jógee jaar nañ tamit daara Ndindi ñu mujjee fii nag ci Husnul Mahab bi nga xam ne mooy sunu cosaan ñu nekkoon fi nga xam ne barab la boo xam ne waxuma la ndog yi nga xam ne dañ fiy indi waaye barab la boo xam ne dañ fiy ñëw di fàttali ko nan fi nekkee woon buñ fi ñëwee am mbégte ak contentement boo xam ne si
bi liñ fi am ci genn wàllug bi sax du nu doy nun ko baaxoo defee nag noonu lañ ko daan defee nag ñëw nañ fi ànd ak ñëpp ñenn ci waa Husnul Mahab ànd ak mbégte indi fi ay xéewal yoo xam ne si dun ne sax xéewal la yoo xam ne ñi fiy nekk dañ ko kiiwul wala waaye barkeelu ci seen jëmm yi ngir ngërëmal Sëñ Tuubaa li nga xam ne moom lañ fi nekkee di ko sàkk ñu bëgg a taasu ci ngërëm loolu ngir sunu mbir mën cee defaru adduna ak alaaxira tax ñu ñëw di fi barkeelu ci lu mel noonu rek moo ñu fa indi kon dinañ ànd ak mbokk yëpp rek ñu indi ci seen i xalaat ak seen i gis-gis bu baax a baax. tegawaat kenn rek ci mbokki taalibe yi mu mel ne Serigne Cheikh Touba moom it bu ko defee mu ñëw ndax tamit am na ci taxawaay bu am solo te it daana ko communication wàllum communication bi nga xam ne nii moo ko doon yor pour mu yaatu ci mbokki taalibe yi jottale na ko ba mat sëkk kon moom tamit mu ñëw indi ci ak leeral tuuti rek ak ban yëg-yëg la ci am Serigne Cheikh Touba bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm mbokki Xelcom communication waaye mbokki waa Xelcom Husnul Mahab ñu ngi leen di ziar bu baax fii ci daare Xelcom Husnul Mahab nañ ko daan amalee ci weeru koor gi daan indi ay ndogu suñ daara ji nga xam ne wala daara yi nga xam ne suñu daara yi bopp la donc ay tarbiya Serigne Sall yi suñ Serigne Sall yoru ci daara yi ñuy yëlbatiku koor gu jot lañ am ci suñuy wërsëg ñu koy yaatal di ko indi ba suñu daara yi ngir di ko bokk ak ñoom di doon bis yu ñuy fàttali ko di doon bis yoo xam dañ koy waajal doon nañ ko waajal nag ci mën nañ ne benn fan ak léegi tey jii di juróom ñetti fan ci weeru koor ñu ñëw fii ci Xelcom bu ne Xelcom nag comme noonu ñu ko waxee rek jaar nañ fi nga xam ne mooy Daarul Xuddoos yóbbu suñu addiya sàkku seen ñaan naka noonu lañ jógee Daarul Xuddoos ñëw fii di Daaru Rahman jox leen suñu addiya ñoom it sàkku suñu ñaan naka noonu lañ jaaree ba Daaru Rahman jox leen suñu addiya sàkku seen i ñaan waaye naka noonu nag fi ñuy toggee ndog yi di Xelcom Husnul Mahab bañu agsee noonu ànd ak mbokk yi ci jëruñ maam Cheikh ak mbokki taalib yi nga xam ñoo fi nekk waaye ànd koog bépp donga tërbiye Serigne Saliou du ma ne sax addiyee waa Husnul Mahab dong la dañu addiyee bépp donga Serigne Saliou ak soppe yi ñoom ñëpp dugaluñ seen i addiya ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon amal fii ci Xelcom kon daal cant la goo xam ne mooy nit ki saa yoo defee loo xam ne defe nga ne lu baax la rek da nga koy xeeb kon daal sant la goo xam ne dañ koy xeeb te fas yéene muy am at yu jot muy am bis bu set muy am sax si weer wi bis bu nekk loolu rek suñu yéene la kon daal ñi ngi sant képp koo xam ne dugal nga sa addiya ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan suñu borom mottali sa yéene defal la tawfeex defal la ngëneel ci yéene ji nga amoon ci déglu sa addiya ci liggéeyu koor gi kon daal noonu lañ ko waxee yàlla ñu ngi ko àndoon ak suñu jóom moom it ci am taxawaay bu rafet bokk ci daara Husnul Mahab bu defee moom it bari na taxawaay yoo xam ne am na ko ci bu defee ñu jox kàddu gi mu indi li nga xam ne mooy yëg-yëgam ak soññe ak sant gi nga xam ne war na ko sant mbokk yi. bisimilah salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant bu baax a baax di leen nuyu yéen waa groupe CKC di sant bu baax a baax nag wax ji nag xam naa dañ ko mënul waaye nag ak sant rek dañ ciy tàbbal sant gi nag mi ngi ajoo ci mboolem ñëpp ñi nga xam ne ci dañoo jaayante woon seen addiya joxe ko muy ci ndog yi nga xam ne ci ne moo ñëw Husnul Mahab chaque année ñu koy def di ko tàmbaloon ko bu yàgg nag ba ren yi ñu defaat ko muy lu yaatu gi nag li ko waral mooy pëste fi dongo yi maanaam ñi nga xam ne ci ne ñoo nekk suñ ginnaaw di ñuy dooleel sa dooleel gi mooy suñu affiche dañuy def rek ci groupe bi ñu koy gis ak ci fépp rek di sant ñëpp bu baax a baax comme ni ko mbokk yi fi jaar niñ ko waxee rek fañ jógee ba ni ñu agsee fu ñu jaar daal muy daare Serigne Saliou danañ fa wàccee fa addiya joo xam ne si ne loo xam ne ñoom danañ ca mën a barkeelu di ko xeeb nag bëggoon mu ëpp lool nag bañ agsee Husnul Mahab gi nga xam ne fi la ñuy àggalee liggéey bi def fi ay xéewal yoo xam ne si ne moom la ñuy togg ak yëpp jëndaal suñuy gàtt ak yëpp àndaale ko loolu lépp nag bëggoon nañ mu gën a yaatu fu bare nag waaye nag foofu la sottool la gun waaye ñu ngi koy naan mu weesu foofu noonu di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ci liggéey bi image yi koy xool di nga gis mbooloo mi ci àndoon ñu ñëpp rek am nañu ak cant ndax ko woor ba ngoon saw mu tàng yaram tàng jër nga mën nangoo nekk ci liggéey bi loolu tamit moom alhamdulilah sant nañ leen ci bu baax a baax waaye nag seen bopp lañ ko defal ndax dañoo xam ne lu baax la moo tax ñu nangu cee ñàkk nangu cee kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jógee ba Dakar te leen warlu ko nag loolu teewee bi ñi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jégaloon te mu njëkkee suñu jëwriñ si laaj loo ñu ñaan yàlla suñu borom mu yàgg loolu tànn wér
di am mbégte bu baax dolli sant Serigne Saliou di ñaan yàlla suñu borom Serigne Saliou yàlla na yàlla dolli leeram tantaas yu barkeem. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar bu wér di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutura ak barke Serigne Touba. ñi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di leen ñaanal tawfeex ak sutura ak barke ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne si ne yéen a ngi koy faral di def ci at mu ne yàlla dogal ñu door koo fekke ren wax dëgg yàlla ay gone ngeen waaye nag taxawaay bi rafet na lool ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci lii nga xam ne si ne yéen a ngi ko taxawal di ko def at mu jot yàlla na leen ci yàlla dolli sutura ak barke doot leen ci ay xéwal yu rëy rëy wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi siyaare mbokki taalibe bi yëpp yi teew fii tey ñu am mbégte ak kontaan bu baax ci teew gi ñu teew fii teewalaal koo xam si nii mi ngi Fuuta rek te am yéene ñëw te ñëwut sunu teewaay teewaaleel na ko daanaka li ñu fa waroon wax lépp nag mbokki taalibe yi wax nañ ko waaye ñun kàddu sant ak cant rek lañ am parce que fii lañ màggee fi lañ yaroo lu ñu xam lépp fi lañ ko xamee looloo tax ñu ànd ak mbooloo bi ñëw fi teewaale waa Fuuta yëpp kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou seen mbokk la Cheikh Balla jóge Kees ñëw ci bés bu sell bu tay bii di dongay Serigne Saliou yi nekkoon ci daara ji doon indi ci ndog yi maa ngi jóge ba Kees nag ànd ak waa Touba ñu jóge Fuuta ñëpp ci région yi ci Dakar rek ñëpp rek mbokki donga yëpp rek ñëw taaral bis bi di wax rek ñu gën koo fonk rek gën koo jox gëddam te it xam ni moom rek lañ fi dese daal waaw ñu ngi santaat ñëpp rek di kontaan bu baax a baax jërëjëf. ñëwal ci liggéey bi nga xam ne si ni ngir teewe liggéey bi nga xamante ne si ni ban ko sosee ak macha allah ñu commencé woon ko ci benn muy yokk ba fii nii tey ji mu toll nga xam ni liggéey si tool tay kanam bu baax a baax si teewaay bi daal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu dee si ngërëmam te muy yokk ba yàpp nga sant ñëpp tey baal àq ñëpp te di leen ñaanal jàmm di wax ne lii ginnaaw ñu ngi ko daan def at yi yëpp di ko fekkee ren gii ñi fekkewaat ko di ñaan ay déwén ñu fekkewaat ko di ci soññi mboolem waa daara musulmaan rek ñu jàpp ci lii nga xam ne daanaka mooy suñu cosaan xam ne ñoo nañ ci daara ji musulmaan si yéen a koy togg ndogu gunge leen togg ko borom yaatal ko te bëril xewal yëpp di ci soññi waa daara musulmaan ñëpp nag ndax lii ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn moomu ko di ci soñ ñëpp boo gisee ñu daan soññee di dugal affiche yi si daara jéegi yëpp daal lii doo nga taxoon bu jàllee bu soob yàlla fii ba déwén ci heure bi ñu waxaat kenn dara ñu ngi ci soñ ñëpp di ci ñaan ndimbal ñëpp di ci tàllal loxo ñëpp ñi ñëw ci kii bi ñii dem bay jox daara yi musulman bi ak Xelcom gépp ñi leen di jox ndog ñu ngi koy ñaan ci barke Serigne Saliou yàlla nañu ko defal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk bi di mbokk taalibe yi ñu leen di siyaare bu baax siyaare boo xam ne am na tàmbalikaay waaye amul yem waay di siyaare waa Xelcom communication bu baax a baax di rafetlu ñëw bi ñu ñëw tey jii ci Xelcom musulman bi nga xam ne fi lañ nekkoon waaw te lii ngeen yàgg koo def lool di ko def chaque année ngeen koy def ci weeru koor yi ñu yàgg koo dégg lool mu am solo lool tey nag moom ñu def ay jéego fexe ba agsi fi mu am solo lool nag xam naa liñ ko daan déggee amoon na solo lool waaye bi ñu ñëwee ba tegal fi suñu bopp tànk xam nañ ne am na solo lool di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp rawatina waa musulman xam ne daal ku fi ñëw daal yaakaar naa kenn dootu la ko nettaleeti moom ndax amatina solo ndax waa musulman seen pëstef ak seen taxawaay bi nga xam ne nii ci suba ba léegi dongay tër bi Serigne Saliou ñu ngi ci man daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom guddal fan yi te wéral cër yi te yokk xéwal yi bu baax li ngeen man ren bu déwénee ngeen man lu ko ëpp ci dara ji Serigne Touba képp ku fi indi jàngoro yàlla na ko suñu borom saafara suñu borom mot li yéene jëpp ak kattan bi ci barke Serigne Saliou Mbacke. waaw maa ngi ziare ñëpp di ziare mbokk taalibe yi fi teew yëpp di sant Serigne Saliou bu wér te xam ne lii lépp moom wax dëgg yàlla ñu ngi jógee ba Dakar loolu lépp gëj ci paak bi ak yéene ji ñu am fii moo tax ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw di sant Serigne Touba bu wér a wér di sant Serigne Saliou bu wér te xam ne fii moom mooy sunu pàkk mooy sunu lépp te lépp luñ am rek Xelcom moo ñu ko gënal di sant Serigne Touba di ñaan yàlla sunu borom gën a yokk xéwal gën a yokk kàttan geeg man-man bi ba lépp luñ fi bëgg rek sunu borom defal ñu ko ñu gën fee def lépp lu kawe suñu jor
barke Serigne Saliou Mbacké yàlla nañu ko suñu borom defal kontaan nañ trop nag di sant ñi fi fekk ñëpp waaw di jaajëfal ñëpp waaw di xam ne moom déwén ci ar bi yàlla nañu suñu borom defal xewal yoo xam ne bu ndikkaatee dina mën a def loo xam ne comme lii ñu fi def nii rek waaw di sant Serigne Saliou bu wér a wér di sant nekk de li ma mën a kitaabu mooy am nañu leen mag ñu fi nekkoon fop ndax ñun ñi fi nekk bi ñu koy sant ba léegi ak ñi fi nekk ñoom seen sëriñ yi ginnaaw ñoo doon mag ñoom ñoo fi doon mag te ñoo fi nekkoon doon ay mag it daanaka gisatuñ ci kenn moo tax la Serigne Saliou doon wax naan daara ji ko li fi gën loolu firnde ndax fii kenn koo fi gis koo xam ne jamono yàgg daanaka amu ci ñi fi nekk ñëpp daanaka fi ni nii jamono yooyu daanaka ci tànk waaye li naan ci tànk moom da ngay am xel te xam lu baax di ko def boo doonee magit te daanaka xëy na li la war moom lu ci bëree bëri doo ko defit loolu moom dana laal waaye daanaka lay waral dëgg ñaan fi mag la moom daanaka nit moo tax yéen daal li ngeen dëgmal ni nes yi ngeen xam ne barab bi barabu Serigne Saliou xëy na yàlla daa dogal ñu doon liggéey Serigne Saliou ba gisatuñ ko njabootam gii fi nekkit ñun ñoom lañ fi nekk ndax ñoom moom daara yi ñoom lañ fi nekk di ko continuer daara yi tamit di ngeen ci ñaan bu baax a baax ndax li ngeen di def it bu fekkoon di ngeen fi ñëw fekku leen fi kenn it def gi du am njëriñ moom kay lenn dong mooy mën a am li ñëw wër barab bi kenn ko nekk fa nga daan toog di sàkk lu baax nga dem toog fa ñaan te gëm-gëm boobu it ku ko am it na nga xam ne wóor na Sëriñ Tuubaa lépp loo fi bëgg da nga ko am ni ku deman toog ba ci yàgg nga ñëw si mbaar mi toog ci digg mbaar mi fas li ngay fas dellu wóor na yàlla te gëm ko da nga ko am moom nit ki moom pas-pas ak yéene ak gëm-gëm daanaka moo am solo si doomu aadama te loolu it wërta dëkk si gone wërta dëkk si mag da ngay gëm ne lii dalaa war sa digganteeg donga yi nga xam nga ne comme koor bii ak nit ku woor ba ngoon nga toog ay dog defari ay naan indil ko mu naan ci ay gone yu ndaw seen xol yi sedd gën a sedd ak ni leen di bàyyee xel nga xam ne bu ngeen ñëw danaa ñoom ban heure lañu war a ñëw di ko bàyyee xel loolu rek tawfeex te da ngeen xam ne tey xam naa lu yumb daa lugu ne da ngeen koy bëgg ñu def waaye ñun nga xam ne di leen ko jagleel ngeen ne si ni ngeen sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax nit ki mën naa xam ne lii lu baax la waaye fekkaane dana ko jamono tël da du ko mag mën nga yor sa oto yor sa baax doy waaye fi ni pour nga mën a jug ñëw xel comme bii day jafe ci yow moo tax nag nit ki dinaan jàmbaar amul kun dimbalee am di leen ñaan suñu borom gën leen a doolee dimbali gën leen a doolee jàppale gën leen a doolee taxaw ñun ñi nekk si daara ji tamit moom dañ fay nekk waaye ñaan yi dañ koy soxla ndax dañ ne nit moom fu mu mën a nekk muy xel ko muy Touba muy Dakar ak fu mu mën a ne te nekk si li suñu borom bëgg boo ñaanee yàlla dana ko nangu barab nag mën naa baax waaye nit it mën naa am sikk waaye barab bu baax moom nit ku fa mën a nekk di ñaan ak ka nekk Ndakaaru nekk sa la mu war a nekk lu yàlla digle bu def ko lu ko ab sëriñam digal mu def kooku it bu ñaanee suñu borom moom moo tax daal moom ni ngeen ñu ñaanal bu baax a baax barab bi moom ñun buñ soñoon toujours day continuer heure bu ngeen ñëwee da ngeen fi fekk ay nit waaye nag lu baax it xëy na du doy tool yi tamit yaatu na ngeen ñaanal bu baax a baax ndax tool yi moom mën naa yaatu te mënees ko liggéey fenn liggéey Sëriñ Tuubaa yaatu na moom nag nañ ñaan moom daara ji ko heure bu ngeen ñëwee fekk fi ay nit mën a jëflanteeg ñoom ñu mën a indee xew ndax tool bi moom wax dëgg moom li ci nit jox nit mu lekk ba suur kooku moom amal na la yool boo xam ne yow moom nga xam ne moom yool bu dul daj la ba abadan moom te lii ginnaaw bi ngeen ko tàmbalee yàgg na ngeen gën a dolli seen pas-pas gën a dolli ak boobu gën a dolli booloo te day xàccandoo di dóorandoo ndax ay mbooloo bu ñu àndee na ngeen xàccandoo di dóorandoo lépp lu ngeen ciy dugg lépp ku newoon na filmat bi tam mën ko yëg na ko yëg moo tax it ku ko mën a yëg te ñëwul da ngay xam ne yaa ko yëg waaye yëguma ko woon bu leen nangu kenn naan yëguma ko woon ak yëguñu am na si ñoo xam ne xëy na mën na ni mel lu ko yëg ba pare te koo xëy ñu ne yëguñu moo tax lépp lu ngeen di dugg ci loo xam ne li jëm ci barab bi la ku ngeen ko war a wax nag ni ngeen ko wax rek moom ku ko yëg te ñëw ñu xam ne loolu yàlla ku ko yëg tamit ñëw tamit ñu xam ne xëy na deesu ko jàpp waaye ñu xam ne jamono àdduna mooy doxe noonu rek ñaanal leen ñaanal bu baax a baax daal di leen ñaanal bu baax suñu borom gën leen a doolee taxawu gën leen a doolee dimbali yéen soxna yi tamit ngeen sant bu baax a baax ndax yéen di wax dëgg sant gi leen sant moom faaw ñu baral leen ndax li tax ñu leen koy baral seen i borom kër ñoo fi newoon di sàkk dañu sàkk ba yàlla dogal ñu am ko def yéen tamit ngeen koy jógee di ñëw fii day mel ne ñaari ngërëm yu daje xam na fu muy tàmbalaay amul fu yéen suñu xol daal moo sedd lool ndax wax dëgg lii daal daa rëy si ñun lool bala ngeen ko mën a xam nag moom comme gone yi fi nekk yëpp sax ngeen di mën a xam ne ñii daa rëy si ñun ndax xam nga moom daanaka weeru koor ba weeru koor ndogu lu mel nii daanaka moom lañ ciy mën a am dina wàlla seen dund te bu ngeen koy def it daanaka da ngeen koy def ngir jëmmi sëñ bi ak seen jibbi bopp ndax fii di fekkoon da ngeen koy ñëw def ko pare sax te ñun du toog ak yéen di waxtaan sax leer ma nañ da ngeen ko continuer ndax da ngeen moom li naan nit moom dana ñaan dara mu xam ne ñu neex mu taqamti ko waat ndax lii leen koo ñam mu neex léegi faaw leen koy taqam bu leen nit sante ak bu leen santul
di ngeen ko tàqamti ko loolu moom lu ma leer nañu loolu ndax nit moom loo mën a def moom gis sa njëriñ dama leeral nañu ne dem nga wala yeneen loo xam ne ñam nga ne dem di nga demoon xel ko moo indi lii loolu moom tawfeex te li ma leen wax ba leen ngeen ko mën a xam mooy li ngeen doon def tamit ngeen ko jël moom waxuñu ko ngir di ko wax waxi di aaloog yooyu sax waaye daloo xam ne barab bu mel nii nit ku bàyyi ndey bàyyi ñëw fii di xëy su boobu ngoon du gis jigéen du gis dara nekk ci li mu war a ne ci ak tuut tànk yi nga xam dina xëy di dem ak weeru koor yi ñuy xiif ak mar ba heure bii ñu jekk-jekk gis ko jógee Touba ñëw indi ay xéwalam ci barab bi dem sa wàññe togg ko ba mu àgg ñu yekk ko ñëw indi ay ndogam mu yëpp jox leen kooku boo ko defee loolu te yow amoo lu baax kon damay xam ne lu baax daa amu ko waaw moo tax la sant nañ leen bu baax a baax ñu sant bu baax ñaan suñu borom yokku xéwal yi baax a baax ba lépp li ngeen def tey ren bi daal bu déwénee ngeen mën lu ko bu ngeen ñëw daal gën koo jekk bu baax a baax mani'un wa ma'sum min an-nas wal wahm mudi'un jalana mani'un wa ma'sum min an-nas wal wahm jërëjëf mbokk yi doon siifu seen groupe Khelcom communication kon liggéey bàyyi noonu kon daal ñu ngi ñaan képp koo xamu ne amoon nga yéene rek suñu borom nangu la si yéen jëfal la ko nangul la ko fu dàq ñu ko fa yàq yëgul waaye képp koo xam ne jëf nga ci suñu borom ful ko barkeel ko bi jaay Cheikh Saliou Mbacke kon ñu ngi gërëm képp koo xam ne àndoon nga ak ñoom ci liggéey bi mooy ñëpp ñi ñëw ak ñu ñëwut ñu leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak gudd fan ak wér ba bu déwénee ñu fekkee ko tam gën a yaatu bi jaay Cheikh Saliou Mbacke jërë ngeen jëf ci kàddu gi Cheikh Touba Faye Baye Fallou Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér naka noonu lay ñaanelee borom daara jii di Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou Mbacke di kenn ci islam ñaan suñu borom guddal fanam lool wéral ko sàmm ko ba mu yeggale naal yi nga xam ne naalal na ko maam Cheikh Ahmadou Bamba jërë ngeen jëf yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.